international bokk na ci li nga xam ne saa bu ñu xëyee Mouhamed di gis muy gën a yokku di yéeme sëñ Moustapha Saliou Sow li ma bëggoon xam rek mooy Serigne Touba ci fanu koor yu njëkk yi dafay dem Sanosi ñu teg ci ñaar fukki fan ci biir koor gi mu dem Wadane seeti sëñ Jéeri Wadane Sougou dem na Njeng Jaw dem na ay dëkk yu bari loolu ndax dafay firndeel ne moom ci boppam bi mu fi nekkee doon na dox lool ci li nga xamante ne moom mooy expansion bi mu fi nar a bàyyi tey. Soxna Fatou sëriñ bi moom dafa am méthode boppam ci tasaare noonu la amee méthode boppam ci lépp sëñ Tuubaa léppam dafa faridun min nawaahi léppam dafa am méthode boppam bokkulewu te kenn benn méthode am dafa am méthode am ci tasaare ni mu am méthode ci tasaare mooy daa defar ay bokki boppam sëñ Moussa Ka ngi naan ko defar nga say mbokk defar ay jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp nag sax njàmbur waaw dafa defar ñi ko jege entourage am ba noppi soxna Faat fi mu ne nii xam nga gisoo weer wi lu tax jant bee ko nëbb ndax da ko ëpp leer gisoo biddiw yi pourtant ñoo ngi fi tuxuwuñ de bu jant bi nëbb ñuy génn mooy sëñ Tuubaa xam nga bu ko neexoon bu ne tëll kenn du feeñ mais moom mooy jant bu ne tëll ba noppi ngay gis biddiw yi di gis weer wi xam nga sëñ Tuubaa bu ko neexee ba mu ne tëll kenn du dégg sëñ Masamba te rakkama ñoo bokk benn baay sëñ Mor Anta Sali bu ko neexee ba mu ne tëll kenn du dégg borom Daarul Moxti bu ko neexee ba mu ne tëll kenn dootul dégg sëñ Mor Jaara te magam la waaye moom mooy benn jant bi tëll ba noppi biddiw yi ne fa nga leen di gis weer woo ne fa nga koy gis mooy sëñ Tuubaa daal di wëlbatiku ci jàmbur yi kum defar ba noppi daf lay yebal ne la dellul fa nga dëkkoon boo delloo ndax bi ñuy ñëw ci moom dañ daan ñëw da ngay gis kuy ñëw ci moom ay mbokkam di la xas di la xamal ne bañ noppi ci yow dañoo jàppoon ne dañ lay topp waaye doo toppaati Cheikh Ibra Fall mi daf ko mos a wax bis ne ko bi mu jógee ci tukkib géej gi defal ko xéewal li mu ko defal ne ko say mbokk lu ñu la waxoon bi ngay ñëw ci man mu ne ko dañ ne moom doo am lu baax mu ne ko tey la ñuy xam ne ànd ak man du tey am lu baax fekk am na ko doon wax naan ko jàngil muritu dum pexe keroog bi Cheikh Ibra Fall di dem di dajee jeeg sëñ Tuubaa dafa takk ay fas yu bari jamono jooju mën ngaa jàpp ne fas mooy 4x4 fas yu baree tam jafe mu ne ko dem leen ba ca buntu kër kooka ngeen yeew fa xaar ma ba mu xam man mi doon wax muritu dum pexe tey muritu xam na ne mooy pexe mi gën a wér noonu la def nag ñi mu defar nag ku ci nekk dëkk ba nga nekk noonu la sëriñ bi def na bi mu jógee ci tukki géej gi ku ci nekk day def ay tournée di la fekk fa nga nekk di la sagal ci sa biiri mbokk te loolu day lu rëy te boobu sëriñ bi ñëpp a ko soxla nitu àdduna yi soxla ko nitu diine yi soxla ko li nga koy xamee mooy fu sëñ bi wàcci da ngay gis kilifa ya fa nekk yëpp ñëw siyaarse ko xam nga kuy dem di siyaare ji nit bu la siyaarse woon nga sant kon sëriñ bi booba ñëpp a ko soxla waaye nag day sagal niti boppam ñi ko toppoon jox ko seen bopp mu dem di leen fekk ci seen i dëkki bopp di leen siyaare noonu la demee gis nga bi mu demee sànnu si fala Cheikh Ibrahima Diop almashari ñëw jébbalu fa noonu lay def nag di sagale niti boppam loolu dafay indilaat yoonu murid doole ndax sëñ Tuubaa sëñ Musaa sëñ Saliou dafa wax ne fi mu ne yaatu googu nga xam ne moo ngi koy indi tasaaroo boobu mu doon tasaaroo ci bi muy def tournéem yooyu fi mu ne nit ñi ñëw di ko fa fekk si ñoru ko woon fi mu ne dafa wax ne sëñ Tuubaa di nga gis ci mbiram loo xam ne politicien bi gën a mag bu ko analyser woon danaan lii sama njariñ la daa mel na man sëñ Tuubaa daa jàng politique xanaa ki nga xam ne dafa jàng wàllu économie day naan lii xanaa sëñ Tuubaa man lay waxal fi mu ne yooyu yëpp sëñ Tuubaa joxe nga ay règlement fi mu ne bu dee wàllu njaay ak yooyu dañ koy bañ a topp muy gudd sëñ Tuubaa dafa am ku ko mas di wax wàllu njaay ak yooyu mu ne ko jarta ñaanlu demal ba fu nit ñi dajee di fa jaay lu nit ñi bëgg neex deret te yombal njëgg loolu mooy marketing mënu ko génn diplôme boo mën a am mënta génn li demal ba fu nit ñi dajee jaay fa lu nit ñi bëgg neex deret yombal njëgg loolu képp la lu ne sëñ Tuubaa joxe na ci lu règlement bu gàtt wàllu mbay bi ñu ko koy wax dana leen loo teral mu teral la gasin wa nga koy gas teral ko rek teg ko ci yoon jiba teg ko ci yoon taw bi wàcc moom dana la teral jox la li taxoon ngay bay kon sëriñ bi yooyu yëpp taxu koo jóg waaye mbiram loo ci xool day dëppoo xam-xam ba bu xam-xam ba wéree bu dëppoo ak xam-xam ba xam-xam baa juum waaye sëñ Tuubaa juum ndax Seex dafa am na lu ñu nettali ne moo ko wax ne bu doxoon ba yem ci sëñ Tuubaa muy jëfandikoo lu ñuy tere ci alxuraan day jàpp ne ñi tuxal alxuraan ñoo juum ci tuxal ga waaye sëñ Tuubaa du def lu wuteeg alxuraan kon nag sëriñ bi yooyu yëpp ñuru ko woon sëñ Moustapha sëñ Sall da ko wax ci UNESCO daal di wax ne sëriñ Tuubaa loo gis ci mbiram mu dëppoog mbirum àdduna taxu ko woon a jóg fi mu ne da ngay gis ko naan sax sëñ Tuubaa moo da doon dox ci yëkkati der bu ñuul déedéet sëñ Tuubaa du koy dox ci ndax der bu ñuul bu kawee der bu weex rek gën a lante am na der bu weex it bu kawee der bu ñuul gën a lante am na der bu ñuul xeeb nañ ko waaye moom tamit bu demoon ba jot valeur am war ta jéem a xool pour kawee der bu weex ni mu ko dàqee mooy dafa wax ne fa kullu man yanzuru fawqahul kilaab fal kalbu xayrun minhu duna al irtiyaab li anna asla kulli naasin aadamu wa huwa min tiini turaabi faalamu nee na booy dox ba yem ci xaj
ne xaj bi de maa ko gën nee na jamono ja ngay xalaat loola moom xaw ma jan jamono waaye jamono ji nga koy xalaat moom xaj bee la gën nee na ndax nit ñëpp seen cosaan ci aadama la aadama ci suuf la jógee fay na tey ta bi faxrin min zawi xasabin yu faaxiruuna bii fattin wal maaw nee na boo dikkee di ma tiitaroo aw askan sa maam topp ko ba ca maamam aadama ya maamam rek nga may mujj a wax aadama fa mu jógee ci suuf kon mënoo ma jaay tiitar ba mu saf loolu la shaa'ir ba wax kon sëriñ bi yooyu yëpp ñuru ko mais addunaa koy wuy si ndax li mu yor za nafan bi laa dara muy njariñ li mu yor te yàlla bu la joxee dëgg jooju du doon fii dëgg doon fale ay fen fépp lay doon dëgg waaw sëñ Cheikh Ibra Fall bi muy doog a ñëw kër sëñ Touba daf daa def bu guddi jotee day root ndaa yéeg nekk kër sëñ Touba mbokkum sëñ Touba mu sant Mbàkke mu dem sa kër root say ndaa bi ko sëñ Touba yéegee yàlla dafa fiir sëñ Touba da ko woo ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko yëg naa li ngay def waaye dama laa bëgg a xamal ne yàlla jenn jëmm la boo koy wut ko fi benn barab boo ko fa amee foo demati am ko fa yàlla wut ko fii rek boo ko amee fii foo demati am fa yàlla moo tax dama laa bëgg a leeralal rek ne sëñ Touba mbooloo moomu doon ko wuy si yoon wi murid yaatu gi mu doon yaatu moom programme wu ko woon mais loolu li mu yor day dëgg ndax philosophie rawatina ahlu tasawuf dañuy waa tasawuf ñuy dund sophisme dañoo am benn compréhension ci baatu vérité fi ne ñun vérité bu ñu ko waxee mooy dëgg ñun ñaar mën nañoo wax ñun ñëpp am ko toog fe daan ne waxtaan wi neex na yéen ñëpp am ngeen dëgg te pourtant contradiction mën naa am mais ku ne ñëpp am nañ dëgg loolu mënul nekk ñaari dëgg mënta am ci tasawuf ñaari dëgg boo ko waxee nee nga ñaari yàlla am parce que pour ñoom dëgg vérité boo ko waxee ci tasawuf tu tekkiwut lu dul yàlla amut vérité bu yàlla moo tax alxalaaj Husayn ibnul Mansour dafa mës a fëgg danam ne anal xaq man maay vérité ñu rey ko parce que moom li muy dund doctrine bi ñuy dund ñoom anal xaq man maay dëgg mooy maay yàlla ñu rey ko donc ñoom boo amee dëgg fii da nga koy am fële moo tax dëgg jenn la ci ñoom amul ñaari dëgg amul ñett dëgg moo tax sëñ Moussa sëñ Saliou ne ñaari dëgg mënta am ñett dëgg mënta am jenn dëgg am dëggam jooju nag nga xam ne moom la sëñ Tuubaa amoon moo tax jàmm ñëpp daw di ko wuy si looloo taxoon yoon wi di yaatu ca jamono jooju dëkk bu mu dem ña fa nekk xaaj bi ñëw jébbalu si waaye moom taxutoon sax muy propagande kenn sëñ Moussa da koy wax lu bari nee ñu bari jàpp nañ ne li muy propagande nit ñi ci xasida yi la nekk nee na ay jaaxi la ko waroon ñu ci bari sëñ Tuubaa fi mu ne ñun ñii man mag ñi am na ci ñoo xam ne buñu dikkaatoon tey ma woon leen xasida guñ amut parce que booba gisuñu woon xasida yi am na xasida yoo xam ne génn gutoon am na yoo xam ne jamono yi sañu blaat da génnoon kon boobu jànguñu woon xasida yi ba aalu wala barde ci sëriñ bi ngir xasida yi boobu jëfi sëñ Tuubaa lañ gis rek ay jëfam ak meloom lañ gis topp ko sopp ko waaye toppiwuñu ko woon sëriñ bi dafa mën a bind sëriñ bi dafa mën a woy xasida yi daa neex booba ñoom sëñ Masamba ñuy jàng ñoom Ablaye Diop ñi li ñuy jàng ko dàq tey da ngay gis koo xam ne day déglu Hizbut-Tarqiyyah ba yàgg mu dugg ci yoon wi am na koo xam ne mën naa déglu sëñ Mandiaye mii mandaaj mii muy jàng ba yàgg mu daanu dugg ci yoon wi te moom mii na ma yàlla baal moo dàqoon sëñ Masamba baat mag ñoo lañ daan kuréel moom mii li muy jàng ko dàq parce que tey la baat yi gën a jàppandi tey la jumtukaay yi koy waajal gën a jàppandi kon sëñ Tuubaa ñi ko toppoon jëfam lañ gisoon waaye daawutoon tournée yooyu jubluwu ci woon sax propagande kenn ngir nga ñëw waaye nag teewut yàlla suñu borom dëgg ji mu ko jox moo tax dëgg dafay mel na acier fu mu nekk day xëcc ay moromam sama Fatou mu doon lu am solo Ndeye Dimet Fatou Abdou dina laaj léegi ndax sëñ bi dem na gane ji ñi nga xam ne moom moo leen defar tudd nga léegi ki nga xam ne mooy Cheikh Massamba Mbacké tudd nga Cheikh Ibra Fall ma yokkal la ki sax maam Cheikh Anta Mbacké